salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw na fi nga xam ne que ci ki xew réew mi di ko coow te coow mi doon coow jàmm ak salaam ki nga xam ne que kuy défilé ci internet ñetti minutes yoo romb di nga dajeek moom foo dox ci mbedd bi ñu la koy laaj kooko di kan Serigne Abdoulaye Diop xaas original nag comme léegi moom daanaka boo jógee ba mbir bi dox moom sa tur wi ñu bari dinañ kon ne tudd noonu kon Serigne Abdoulaye Diop xaas original baa ngi nii toog ci tegtal Serigne Abdoulaye Diop xaas looy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci tegtal di wax onze billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di leen dalalaat yéen waa tegtal ci seen kër yaakaar naa fii moom miin ngeen ko trop sax di leen wax bismillah jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop xaas yow ngay xaas original bi ci biir liggéey bi am sëriñ soo xam na ka ñi ngi lay dóor naan maay xaas comprends nga maanaam am nga ci retour yu leer ba ñooñu ñu ngi leen di topp te defe naa moom buñ tuxuwul wala bàyyiwul nag fa mu jëm du baax ci ñoom sëñ Abdoulaye Diop xaas xàmmee leen bu baax kuy dugal sa xaalis teeyal ci ki ngay jox ak fi nga koy dugal ak kii rond-point Case ba la nekkoon na parcelle unité 17 hôpitalu Maam Abdou tuxu na nekkatul foofu moo ngi ci rond-point Case ba boutique soxna may bi mooy boutique orange bi mbedd boobu boo duggee lu tolloo 10 mètres rek kër googu am tailleur bi foofu la nga fekk ko fi dis ko si soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp boo ko fekkul foofu Malika nga koy fekk Malika tali bu xongu station tali bu xongu mbedd bi mu jàkkaar loolu bi am kalandooy bi ci topp boo yéegee montagne bi wàcc rek kër gi dàq ci koñ bi sëñ Abdoulaye Diop xaas moom Malika foofu maire bi sax xamuñu ko moo ko gën a siiw kon laajte xaas foofu di réer warul mën a nekk boobu bu weesoo nag faneen fu muy nekkaat rek foofu nag rendez-vous kii la quoi rendez-vous yu extraordinaire yi la ku wóoluwul sa bopp bu ko jëm sëñ Abdoulaye Diop xaas kon léegi ñu wax ci ñi lay xeetu triant yeeg yooyu loolu loo ci wax waaye di wax sant yàlla la rek xam nga àdduna moom loo nekk di ci yëngu xëy na dem ba am foo xam suñu borom jël na ko fa mu toll fa du ñàkk ñoo xam dañuy topp sa tànk man nag damay wax ni sax topp googu waaw liñ ci jublu tuuti rek du def sax xëy na safaan ndax defe naa bi mu ñëkkee xew ñu envoyé ma ko toog naa ci ak benn kilifa mënu ma noo lii duñ ko seetaan ma ne ko noonu nañ bàyyi noonu parce que liñ ci jublu mooy boo xoolee ka ñu topp am na njaboot yor nay doom yor na leen amaana ni mu ko defee rek moo ñaaw dégg nga wax bi waaw man damay d'accord ni nit ki booy jëflanteeg moom woo ko ci sa bopp bu la wóoloo ngeen continuer bu la wóoluwul nga bàyyi ko loolu moo fi nekk mais bu bayre bi manqué na waaw bayre dit nooy defaree leen nit bayre muy am bayre te mënoo ko defal sa bopp loolu moom dit dama ne maanaam sëriñ bi waaw bu dee xëy na recevoir ñeenti nit tëna ko waaw bu dalee ci 2 personnes moom est-ce que du ko jàppe kaaj waaw léegi sëriñ boo xam ne tey nga ni recevoir ñeenti nit tëna ko waaw léegi naka la ku bëgg ñeenti nit ñëwee nga ni kon mën nga ko def bayre mu am lu ëpp ñeenti nit loolu moom jar naa xoolaat kon koy li muy def mooy dem moom utal boppam bayre ba pare door a woote loolu daal laa ci xam mais daal da nga mu leer daal mais ñi ñeneen ñi ñooy xaas nag xaas yi moom fi mu ne bari na trop gis naa ci lu bari it waaw waaye sant yàlla la ba tey rek mais xaas original baa ngi nii waaw yaakaar kon léegi ñu wax sëñ Abdoulaye Diop xaas original pour muy leer ñun bii lan xamaa sëñ Abdoulaye Diop xaas xaaral ma bind numéro bi bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi Europe ñëpp yàkkamti nañ àgg seen kër ñenn ñi nag bu ñu tëdd guddi dañuy bàyyi nit ñëpp ñu selaw ñu jàpp di seetaan tegtal ak sëñ Abdoulaye Diop xaas moo leen dàq bàyyi nañ seetaan film bàyyi nañ seetaan football bàyyi nañ seetaan théâtre yeeg série yeeg yëpp xaas la di seetaan tegtal ci biir tegtal TV bindal 77 262 52 95 77 262 52 95 wala nga def beneen bi 77 101 21 57 77 101 21 57 defal beneen bi 77 124 05 55 77 124 05 55 Serigne Abdoulaye Diop xaas nekk xaas original nekk ci parcelle unité ci parcelle rond point Case ba tuxu na hôpital Maam Abdou nekkatu fa pour muy leer mu ngi rond point Case ba boutique orange bi fi clando yi nekk noonu boo ko rombee tuuti bu dee da nga jóge côté
jëppal côté Dakar nii di dem ca biir Fadia sa gauche la lay féete côté bi jëm ci mbaarum sëñ Mourtala yoon wi jëm noonu ci gauche boo rond-point bi rek boo rombee kalandoo yi da ngay def gauche première mbedd foofu nag bu dee oto la moom léeg-léeg mën ngaa jotee ak policiers yi sax mën na xaw a doon sens interdit mais da ngay damm rek dugg noonu lu tolloog 10 mètres ak boutique Soxna May boutique orange la nga fekk ko fi dis ko si soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën a lépp bul xëy rek nag léeg-léeg dem te laajte woo am na bis yoo fay nekk yoo fa dul nekk de waaw léegi maa ngi fay nekk mardi waaw mercredi jeudi ak samedi dimanche fii laay nekk Malika dimanche Malika kon dimanche Malika lundi Malika waaw d'accord jour yi jeex na de ah waaw jeex na loolu jërëjëf kon sëñ Abdoulaye Diop Khass defe naa tegtal bi leer na ku dem 17 nag tooñu ma la yaa tooñ sa bopp kon sëñ Abdoulaye Diop Khass nga rond point kaas ba mii ne parcelle ak li ko wër yëpp nangu ko teel boppam ba mu dëgër sëñ Abdoulaye Diop Khass yow ku la gis dëkk bi nit lay cooy nii coow gu metti gi nit ñi mbamb wut si la kilifa yi wut si la personnalité yi wut si la ku la wut si la te làmb ji moom ki nit ñi jàpp ne moom nga faral sax dafa daanu nu mu demee noonu loolu yow lañ ko war a laaj yow lañ ko war a laaj déedéet xam nga toogoon ne diw mi moom ku baax la kuy bëreeg moom ngay faral dama doon jaar ci tur bi sax muy Modou Lo waaw d'accord xam nga boo xoolee bi ma la koy wax fii lañ toogoon ma wax la ko waaw ma ni la baax na am na yitte loolu laa la waxoon am na kóllëre te ku dal la waaw ku dal la waaye xam nga dama mooy li ma doon wax ni la nit dina toll foo xam ni nit ki bu la sunu borom tënkul bul nangu nit tënk la xam nga boo xoolee géejawaay ñoom man damay wax ni mbër yëpp sax samay xarit la ñoo xam nga loolu mais comme digganteem ak Balla sunu borom dogal na am naa ay nit samay nitu bopp samay xale yoo xam ne ñii Balla lañ faral ñii Modou Lo lañ faral combat bi moo tax damaa teel a def déclaration yow mi yëngu ko ni leen damay seetaan comme sénégalais yëpp dégg nga wax jàpp ni sax ci télé lañ koy seetaan man ni damay taal télé seetaan comme sénégalais yëpp far yàlla dogal man dañ maa wax nii la combat bi demee ci guddi gi laa koy door a seetaan waaye ñu ngi koy mastawu daal li ci mën a xew di encouragé Balla it di ko ñaanal ndam li jikko waaye daal doy na war rek seen lamb ji daal lamb jàngoog daal lamb ji mais tuuma boobu maanaam ñi jàpp ne moom yow da nga ci doon ñaan wala ñaanoo ci lamb ji non combat bi ñu xam nañ ñaanu ma ci yow mi sax xam nga ko keneen ak keneen xam na ko ndam lii suñu borom dogal na Balla xam na lamb daal jamono ji daal xam naa nekkatul lamb daal loolu daal xam naa ko ci waaw loolu mais da nga dem ba si Ablaye wax ma ne ma comme par exemple ndekete ñàkk gi ni ñàkk a teg lamb yi ci télé yi sax loolu mën na yàqal mbër ndax mën na toog mu gis loo xam ne que lii bu ko gisoon fa mu toog mën na ko war a régler te lii réglé wul am ci biir lamb ji nga ne ma pourtant mbër benn jour ànd nan ci oto nga jékki-jékki ne ay lamb ji am na sarax boo xam ne que bu ko diw génne sarax bu yomb lool après lamb ji weesu nga wax ma sarax xam nga lii xam nga moo lay woon ni kon ñaanalu ma ci kenn bu doon maa koy ñaanal di nga déggoon ko génneel sarax mais comme ñoo ko déggandoo benn voyage bu doy na waar bu kenn defoon yow waxtaan nañ ci man ak yow defe naa biñ toogee it bëri na it journaliste yu ma ci waxal ba ci victoire bi defe naa sànq bi ma benn journaliste wax sama kanam waaye pour wax la Modou ndeysaan nit ki di nga dem ba maanaam bisu defet bu jotee rek nga nekk cuune daal ci côté yëpp man loolu laa jàppe ni ndeysaan day bisu defetam rek loolu laa jàppe ni nañ ko ñaanal ma sow ko metti na nag te xam nga préparé lamb ba jàpp ni yow xam nga Modou koo xooloon xam ni jàpp na ni am na fu mu teg tànkam ndax man it comme yàlla dogal la génn naa ci bëgguma cee sóobu ci dara bëgguma cee wax ak kenn dara moom côté boobu mosuñu cee wax man ak moom lu weesu leneen lu may wax ak nit ñi daal waaye sant yàlla na sant yàlla bu baax daal kon combat bi daal Balla ñëwul ci yow Modou Lo ñëwul ci yow déggoo dama cee def vidéo ni ñaanal lu ma ci kenn ni Sénégal yëpp laay maanaam ni ñëpp def laay def toog seetaan comme ñëpp waaw ñaanal lu ma ci kenn mais li lay fréquenté ci mbër yëpp noonu nooy dundee ak ñoom waaw mooy li ma wax rek xam nga nag dina dem ba toll fii rek te damay wax ni sax jamono ji xam nga làmb day jot waaw làmb moom ñaan làmb moom jot dëgg la jot te fi mu ne moom doy na waar gars yi dañ nekk sa yow ci yow bu baax non yéeme na parce que boo xoolee mbër yi bëri na ci ñoo xam ne samay nit lañ samay xarit lañ waaye dem nañ tey ba ci say ñaari mbër bu ñuy bëree nooy def doo yéene kenn gàcc waaw loolu nooy def kon maandu seetaan jeex na léegi noonu laa féetewoo fi mu ne waaw fi ne daal noonu laa bëgg féetewoo sax ci làmb ji fi mu ne kon daal mbër yi lay seetaan ni tegtal bëgg a ñëw ñu def nan waaw bëgg a ñëw maanaam xam nga am ñu ñëw fajoog yenn yooyu daal wala it pas faju sax mbëri kay mbëri la ñuy faju mbëri kay fu ñu dem moom jàppal ni leen may dama leen fa yóbbu ak yeneen ak yeneen moom waaw loolu moom xam naa ko waaye daal am naa nag samay mbër wax dëgg yàlla waaye daal lamb fi mu toll nii nit ki da ngay toll foo xam ni mbëri bëri dañuy nekk sa xarit day dem ba wóllëre bi dox seen diggante te ñoom segam suñu borom dogal na bu ñu leen xësee ni lamb rek amatul kii fii lañ mos a daje wala kii sax déedéet bëri rek la ñuy gis
kon léegi man li ma mën mooy toog seetaan. léegi sëñ Ablaye Diop Khass ñu gis jëmmu sëriñ si à chaque fois coupe du monde bi bu ñëwee sëriñ si lajj yëpp dañ leen di dajale léeg-léeg ni ñii ñoo waxoon lii nii la demee làmb ji bu ñëwee nga gis sëriñ si yëpp ñu dajale leen parce que man léeg-léeg damay gis benn sëriñ ñu partagé ko kaañ bi ñu koy jàppee dama koy yërëm te yàlla tax dama naan tey ndam wax lu am jarul gàcce gi mu jural nit ki comme daane wax te comme làmb dem ngeen ba nu yëfu jinne la ak yu mel noonu képp ku ci wax kon teel parce que Sénégal public bi ñu yor kenn mënu leen comprendre avant làmb ni mel ak bu làmb passé ci diggante 5 minutes yooyu dañuy soppeeku da nga naan du ñoom kon tey di wax loo xam ak wax lu la amal njëriñ moo ëpp solo li ma leen di wax nag toujours sëriñ bu laaleen asamaan beeg suuf si soxalu ma man résultat laa soxla ko am jàngoro mu wér ko am soxla mu faju man diwee daan mu daan te munoo faj soxla amalu ma njëriñ diw day daanu mu daanu te munoo faj soxla amul njëriñ man daal li ma ëppal solo tegtal du pour tiitalaate du pour jaaxalaate du pour jommalaate mais pour jariñaate la ku yorul njëriñ moom jërul sax ñuy gisante quoi sëñ Ablaye kon looy wax ci sëriñ soo xam ne léeg-léeg ñu laj ji ba ñu jàppee leen kaañ añoo ko yóbbu seen bopp de xam nga dafa am loo xam ni ma damay faral di wax ni boo ciy wax jëlal lu man ñetti nit boo xam ne du maanaam te wax ja du soxla micro du soxla caméra da ngeen di toog seen néeg nga déy ko li nga gis comme ni ma def waaw su ko defee lu xew ñoom xam nga day am loo xam mbiru yàlla la xam nga tey boo xoolee làmb ji la première buñ ko bëree woon ku ne xam na sens bi fa mu féete Modou Lo mooy am ndam waatit mooy ëpp sens xam nga ku ñëwee dañ laa déy boo déggee Modou bu njëkk nga xam ne Modou mi am na lu mu yaakaar mais xam nga suñu borom daa maandu te mën a seetaan des fois nga gis yàlla nit dara jaral ko loo xam ni nii la suñu borom di def toog seetaan ko bàyyi koog ndamam la xam na ni ëllëg lu mu yàgg-yàgg xam nga tey boo xoolee man la làmb ji dem na ba nekkatul làmb ji li ci xew lépp man léegi dama yërëm sax mbër yi xam nga tey xam nga am na ci sëriñ boo xam ne man dañ ma nettali man moom yàlla xam na ko dañ ma ko nettali sëriñ bu ni xaw ma am na ci kuy paralysé am na ci kuy kii xam loolu même boo ko gisoon war koo bañ a wax sama gis-gis man ndax li tax nga war koo bañ a wax mooy yow tey ka nga ni war na cee paralysé wala lii war na ko cee dal boroomi njaboot la dégg nga wax bi ñaanal ko yàlla wala boo xamee luy teggi loolu nga teggi ko def ko ci suuf moo gën nga toog di ko wax te rawatina ngay wax loo xam ne yow amaana lii bu amee gàcce la waaye sëriñ si léegi ñu ragalatuñu gàcce daal man sama xam c'est comme coupe du monde bi la sëriñ si toogaat fii di wax ba tey ñu ragalatuñu gàcce pour wax leen nag leen tegtal moom du ku ne fii toog di wax te fii nag ñi fi sañ a ñëw du ñëpp de parce que ñun moom liñ mën di wax ku mën di doon dëgg lan soxla lu leer li ma ko waxee nag asamaan si suuf si laale la ko soxaluma du ma jey nit du ma xeex nit du ma yàqal nit mais soxla naa dëgg ak man-man ak Pastef ci liggéey loolu moo ëppal solo boo xoolee ay làmb nii sax man dama ci bref rek jàll bëgguma ci sax jël temps leen parce que làmb moom daanaka domaine la boo xam ne que sëriñ sa cay jongante ñoom ci seen biir mën nañ sonn comprendre nga te man nag ma faral mbër mënu ko jëriñ dara ñàkk ko faral mënu ko yàq dara nit kese laa damay dund suma dund mais li ma ëppal solo daal mooy lu jëmale askan wi kanam comprendre kon léegi làmb ku soxla làmb boo ci wax nga wax lu leer ngir ëllëg gàcce bañ la sonal sëñ Ablaye Diop Khass ñu ñëw ci li ma min nag muy soxlay askan wi ki paralysé ba yor puus-puus wala mënatu la dox nekk ci problème ak surtout ku nekk bitim réew tëdd lu yàgg paralysé kooku nu muy def ak sëñ Ablaye Diop Khass bu ko soxlaa ak loo ko mënal waaw mooy li may faral di wax xam nga jamono ji métti na Cheikh waa bitim réew daf ci am cas boo xam ne dinaa leen may nga teg ko ndaw si nee na bi muy dugg ci avion bi moom dafa mujjoon a yéemu ci yàlla jàpp ne avion bi day këpp
day këpp waaw pour dimbali nit ñi foofu nekkul avion bi lay yëngal rab yàlla may na ko doole joo xam ne mën na dugg sa biir bopp jaxase ko ba nga jàpp ni yow mu lay wog dugg ci sa xel xamal la wan la ay bruit ay riir xamal la ne avion bi day këpp wala yooyu pour nga tiit ba fa ngay jëm ndaw si neen ci aéroport bi muy jug aéroport neen tànk bi jekk na jekk fakkastalu ba moom xamul li ko fakkastal lan la mu toogaat tuuti nee na gars yi woo sapeur pour ñu xam ne sapeur bu ñu ko jël see dañ koy delloo mu ni leen dara jotu ko parce que rab bi dem na nee na ba ci biir avion bi sama vidéo yëpp da ko mujjoon a supprimer ndeysaan parce que nee dafa jékki-jékki ci biir avion ni waa man ki ma daw jëm nii kan la sax jékki-jékki rek daal di supprimer vidéo yëpp dégg nga wax bi pour wax la jamono ji niñ sonnee ndeysaan ndax fi mu ne toll nañ jamono boo xam ne Sénégal fii sax laay wax xam nga waxoon naa la ko waxati la ko boo xoolee léegi feebar bu amoon na bu njëkk waaye melul woon ne seex bu njëkk boo mësaan a dégg dee wala nga ko déggaat yàgg dina yàgg mais léegi yenn dee yi gaaw yi billaay war naa tax nit ñi taxaw xool am déet billaay fii nga toogoon di wax ak nit léegi ñu ne moom dafa dugg këram rek fat il faut nit ñi xam ne ñun ay africain lañ jug ci sa bopp billaay dafa bokk ci jaamu yàlla Afrique la nekk boo loo xam ni tuwaalu ba sànku gis nga boo xoolee ci paralysé laay wax tuuti ñum daal ñëpp wax naa la ko waxati la da ngay dégg koo xam def ne dafa toog ba ci ak ngelaw bu sedd ëf ko mu daanu jug paralysé am ci koo xam ni nee na daa dégg noonu di jug daanu jugaat daanu ñu yóbbu ko ci douche bi ñëw mu paralysé léegi damay wax ni bul xool cause paralysé bi ñun boo xoolee ñu koy faj mooy duñu xool cause bi dañu xool li sabab feebar bi ba paralysé bi am dof yi di taxawaal yi bul xool jëmmi dof bi xoolal li indi dof gi lan la parce que dof moom après ñu def ci lan ma indi xar mu ñu seetaan as image ni image bi kii kan la kii moom dafa départ fii de kii fekk naa ko benn su muy nelaw yu metti de xam nga bis boobu ngeen tàmbali dafa am loo xam ni maa ngi ànd ak ku ñuy wax Mouhamed Diallo Baye Fall dafa am loo xam ni dañ koy bëgg a ànd def comme preuve waaw gis nga ñun ñoo ko jël faj ko bàyyi ko suñu kër te bu ma ko yóbbu seen kër yéen laay àndalaat est-ce que xam naa boobu moom dina yéeme c'est premier jour mu ñëw ànd na ma ak Mouhamed Diallo Baye Fall ak docteur Wade fekk ko fi benn guddi muy nelaw yu metti docteur mën na ma témoin parce que boobu daawul nelaw guddi Baye Fall bu Suède waaw boobu daawul nelaw guddi mais boo xoolee jinne ji ko dofloo woon waaw ñun rek avant ma koy laal sonn nañ mais boo xoolee jour bi ñu tëyee jinne ji toog na moom na soxlaatu lekk de nelaw rek parce que nelaw yu manqué woon yëpp après day delsi parce que falee ko mu nelaw xelam door a delsi te nii may waxee yóbbooguma ko seen kër te commencé na nekk nit ba ñi ngi nii di kii de ataaya ñi ngi def émission am na sant na sëñ Ablaye sant na ko mu ataaya boo ñu gisee ñu naan caayin rek kon kooku moom moo baa duñu mere ci li ñuy wax déedéet mais duñu mere ndax li tax mooy liñ ci jublu mooy ay moroomam parce que boo xoolee moroomam yu bëri fi mu ne bëri nañ ci Sénégal ndeysaan te li nga waxoon ne ku la jox kii nga faj dof yi loolu mooy hôpital nga faj dof yi loolu mu wan nga ne yaa ngi ci waaw moom de ku la joxul yëpp yaa ngi ci waaw maa ngi ci de waaye te gaa yaa ngi ci tamit waaye nag daa métti ndax xam nga nit dafa am àq dëkkandoo daa am tey boo demee ba fayee ñu nekk parcelle li ci yéeme mooy yow xam nga ci dara ndeysaan oto jàll problème lay doon deuxièmement ci ñun rek ci man dafa métti ndax xam nga dara gën a métti ci sëriñ xëy suba di faj ba 22h di ñibbi ñu taxaw sa oto ni doo dem non foofu moom dama ciy wax gis nga kër sëñ Ablaye da nga fay ñëw gis ñoo xam ne dañ lay xeelu di kéeg yu mel noonu ñun ay Baye Fall lan farata la ni dox ak dimbali nit yeeg yu mel noonu léegi dem naa ba mënatumaa nekk sax di la paas kenn waaye yow loolu bu mu la métti man mii di ndey bi liggéey waaw su ma fajee ba sonn di jug nit ñi nii lañ may kale lën damay xol da nga fay gën a yàgg rek mu gën a metti waaw kay loolu da ngay rafet xol dal léegi daal comme foofu buy metti moom rendez-vous privé baa ngi fi privé bi VIP bi ñaar la yu bokkul nag ku wóolul sa bopp rek nga kii ko ku ko mënul nag moom nga xool beneen système bi quoi sëñ Ablaye Diop Khass kon daal rab yi lu metti paralysé la nekkoon ko paralysé mu ñëw ku am yow de xam nga ci dara
paralysement daal li koy def xam nga tension bu jékki-jékki yéeg te wàcc nga war a xam ne am na lu ci xew nit ñi laa bëgg ñu yow diabète boo xam ni tout le temps fa mu taxaw lay taxaw loolu gën a faju mu taxaw fa mu taxaw nga war a xoolaat sa bopp cancer yi bëri ki dem xam nga dara gën a métti bu dee léegi ba ambulance di indi ay malade suñu biir kër yi dafa doy waar toog na ambulance muy di ñëw kër xaas indi malade te da ngay dégg ñu la hôpital lañ ko jëlee indiwaat ko léegi delloowaat ko léegi foofu ngay xoolee léegi lu gën a li yéeme loolu amul ndeysaan waaw loolu moo ci ëpp solo waaw toogal jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission tegtal numéro sëñ Abdoulaye Diop Khass moo nekk noonu ci écran bi ñu bindal leen 77 262 52 95 77 262 52 95 wala nga def beneen 77 101 21 57 77 101 21 57 wala nga def beneen 77 124 05 55 77 124 05 55 bisimilah looy nuyoo sëñ Ablaye. dama tëlee wax nag. da nga tëlee wax moom li ma ci mën bëriwul. ah mais yaa ngi sant. waaw sant fii loo fi gis kër Khass. jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass ataay bi neex na la. waaw macha allah sa ataay xarita. waaw sama xarit mooy ataaya. waaw moom nu mu tudd. ah laaj ko turam kay boo ko laaj ma wax la ko. noo tudd. wuyul. Aliou da ngaa wattu sax. jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission tegtal. ne ko doo gërëm Sidi mi la jox yére yi. mu ne nga gërëm Sidi. woon Sidi mi la ñawal. waaw yàgg na Sidi. gërëm na Sidi jaajëf. jërëjëf mbokk yi seetaan tegtal ci biir tegtal TV tegtal émission ak sëñ Abdoulaye Diop Khass original bi sëñ Abdoulaye Diop Khass. waaw lu ci indi original bi Cheikh. déedéet man léegi net bi dafa bari Khass de. torop kay. mais am na sama te li ma ci metti dafa ci am sama benn turandoo. buñ ma seetaan ñu koy dàqantelee Khass. waaw mu ne woon Modou Lo day daan loolu métti na ma trop. waaw moo tax may leeral. kon daal yàlla def jàmm. kon daal Khass original lu bees ndax. waaw sëñ Abdoulaye Diop Khass. léegi tension moom daa mel na nga koo ñemee lool yëpp ko lool xaw ma moom dalaa ragal. cancer kay ngay wax. waaw mi di cancer. tension waaw xam nga cancer. ci ñoom lim leen gën a jaaxalee. xam nga dafa am loo xam ni. mës naa la ko wax yow mi nga naan ma. buñ génnee ci rab nga duggaat ci rab. yaa koy fàttali buñ génnee ci rab nga duggaat ci rab. xoola cancer su ma nee la fii ne bëri na ci yoo xam ne léegi. waaw ñoom ñoo lay sol feebar bi. barki dem bi ki ñu ma indil ambulance jëkkër ji daf ma ni. jëkkër ji moom daf ma ni moom. hôpital lay liggéeyee. jabar ji hôpital lay liggéeyee ki affaire bi dal. mu ni ma tànk bi moo doon metti ñiy faj tànk bi xëy ñu xool leen ne daa amee cancer. Afrique la nekk. te bi ñu koy indi ña fa ne ñëpp seede nañ ñi seen lalu hôpital yi lañ ko tëral. dégg nga wax bi. léegi nag yooyu làqatoog yooyu coono. man nag dina am fulla léegi ku jógee ci hôpital du ma la laal ba ko rek ñu may taxawal sama hôpital. c'est Ablaye santage nag mais. aywa yërëm leen ci askan wi leen. d'accord ma. médecins yi di ñëw. kilifa yi laa wax de. kilifa yi di ñëw ministres yi. ñëpp di ñëw tey làqati suñu faj bi moom nanguwuma lool. mais def lu baax jëmbale leen. déedéet xam nga fii def lu baax c'est cher. da ngay calculer ne fii yow Sénégal xam nga ne ñi nga dàq defal lu baax sax ñoo la dàq indi li problème. ñoo lay yàq sa der ñoo lay soxore ñoo lay kii kon def lu baax moom booy def rek continuer te yàlla tax rek bul bàyyi. non iñaan moom. wax naa li tax mu baax mooy gore gi mu gore rek. loo xam ni boo àndeek nit. saa ko dugal la bàmmeel du la bàyyi. kooku moom. ku koy def ku iñaan du kontaan. mooy gore gi rek iñaan moom saa ko dugal la bàmmeel du bàyyi. loolay sant yàlla bi. yàlla na yàlla musal ci iñaan ak soxor iñaan ak soxor xam ma lan ñoom ñooñu moom. amiin baaxuñu de yàlla na ci yàlla musal. amiin yaa rabbi ci ku ko def sax mu sori ñu ko. kon daal tension cancer yooyu yëpp daal ku ci ñëw bu soobee yàlla am lu kawe njort. diabète tension même bu dee ci hôpital yi lay liggéey di nga ci jàpp te yàlla tax. waaw ñu ngi ci de. waaw ñu ngi ci di yëngu bu baax a baax. waaw bul mer jàppale leen te yàlla tax. sëñ Abdoulaye Diop Khass léegi wàllum ngóora moom noo def ak moom mi temps tegtal. ngóora nag dafa mat a bàyyi xel ngóora dafa bëri façon de seet. dafa bëri façon. torop parce que mas naa toog ak yow nga ne ma am na mbër yoo xam ne buñ bëree ban daan leen lu bon lañ leen di def mën na leen topp sax ban am problème mu ngóora. waaw man kay maa la ko wax. kon mbër bu loolu jaaxal mu ñëw. gars yi dañu lay yeew ba yeew sa lépp ku ñu fas ba fas sa lépp sëñ bi mar d'Italie. ñoom laa ma ji du jeex rek ñu tekke la dañuy continuer. waaw yow dañoo xam kala fas sax kan la ak fa mu ko dugal fan la am nañu bëri yoo xam li ñuy daj mar d'Italie te koolal am fa la ñuy méttee. bu ñu demee ba bàyyi lamb. xam nga benn mbër Moustapha Gueye daf ma mas a wax ñu benn. Moustapha Gueye ñu ngi koy nuyu. waaw benn mbër bu mag. da ko ba mu ñëw. ni ko li ñu dal laay bañ mu dal la. mun ko diggante bii nga bàyyi lamb. meleen ni yaa ngi ci combat.
lépp loo doon def ba ngay bëree yokk ko tey sinon lu ñu dal ñun dina la dal lii moom maa la ko xoolal booy bambara jékki ci xoolal seen feebar yi leen di dal bi ak ni ni jékki-jékki rek gaaw màgget fas yeeg leen di fas a tax de fas yeeg yeew yi waaw sëñ bi doo bàyyi bëri rek mu bàyyi la de da lay topp rek dañu bëri yoo xam ne kay ngóor a dara fi mu ne waaw tegtal de ñun daal moom bu ñuy wax moom dañuy bëgg képp koo xam ne que lii boo déplacé wu sax fi nga toog tegtal njëriñ la njëriñ daal lañ soxla ay tiitalaate jommalaate jaaxalaate yëpp suñu yoon nekku ci njëriñ rek moom lañ soxla sëñ Abdoulaye Diop Khass kon ko am problème mu ngóor a xeet boobu daal bu ñëwee nga dimbali ko ci waaw bu dee ngóor ak lu ma man dara xam nga tey am na ci yoo xam ni am na yoo mënul dara bien sûr kuy topp di foo ba yàlla def la mu kii kay mënuma ci dara comme par exemple koo xam ne jékki-jékki rab dugal ko wala it te it kaay ma wax la de gis nga garabu ngóor yi gars yi di joxe waaw ci tële la lay yóbbu de sa sidi di lay yóbbu léegi de da kon képp ku naan yëfu ngóor a yenn yi parce que ñeneen dañ naan est-ce que raxuñu ci garabu xam lu ci yéeme sax waaw man ñi ma koy wax ñëpp dañ naan ma buñ ko naanee seen bopp yi day metti ba maa day daal nga war a xam ne loolu baaxul alors naan sa bopp di metti day na war da maa day taali kon daal dégg ngeen bànneex bu jur jàngoro yow pare nga te mënoo nelaw jaratu ko de wala mititu bopp ak ay problème ak yu mel noonu léegi tamit képp koo xam ne kay yow yaa ngi yor garabu ngóora di jënd ci pharmacie di ci rax garabu tubaab nit ki naan ko mel na gaynde di indi ci problème yow bàyyi ko yow mi koy jëfandikoo moytul xool bu baax fi ngay dugg loolu gouvernement bi ñoo ci war a jël Guinée waaw gouvernement bi ci boppam ñoo ci war a jël matuwaay xam nga Cheikh ñun ñëpp ci réew mi lañ dëkk te réew boo ci bu dëkkee lii defar mooy gën lii yàq te toujours ñun kon ci lii defar la ñuy gën a wax lii yàq rafet na ñu ut ñuy saytu yooyu te xam ne garab-garab la mënu ñoo wax tey ba li fi maam yi bàyyi jóge fi mënut a nekk ñu nit bëggante soppante moo ci ëpp solo xam-xam damay wax ni am ko di ko tiituroo xam nga amul njëriñ chaque jour ma wax ko wallahi yaa ngi faj nit li ko yàlla defal la ko daf koo xamul fan la koy jëlee ndeysaan Cheikh yaa ngi romb nit xeeb ko amaana li mu xam ak li ko yàlla dénk xaaj ba dénku la ca kon bu la ci yàlla dénkee tuuti may la ci tuuti yaatu nit ñëpp gis ko di ci kii jarul tiitaru jarul réylu dellool sa bopp yàlla nga mën a continuer suñu borom jàppale la yow loo bàkku bis dina jot yaa ngi faj ñu tiim la di la faj ba muy tuwul billahi wala it tey bis bu la yàlla soxla woon xam-xam ba moom da lay réer kon loolu jarul bàkkoo déedéet nit daal na dal rek kon dal gëm yàlla gu mat sëkk dal dalay pee waaw lu la yàlla defal nga sant ko te fonk ko ngir mu mën a wéy nga jëriñu ci te xam ne xam-xam moom lu am la sëñ Abdoulaye Diop Khass gis nga tegtal bii ñu nekk dafa am tur wu muy tudd mais dama ciy ñëw léegi mais balaa boobu dama lay nga résumer ma njëriñal ñett yii ma soog a ñëw foofu mooy njëriñal béjjën bi njëriñal yére bi mbubb bi njëriñal ndomba gi nga waxal ñu ci ñett yi ndomba gi lu mu wund ci njëriñ ba pare ñett yi yooyu dafa nekk loo xam ni waaw am ñett ñi boo leen boolee rek moom non bu dee comme lu doy war dëgg waaw comme ñu ni tey kii téye nañ ko bërëb waaw bërëb bañ ko téye mënu faa génn damay obligé ni la jëlal ñett yëpp jëlal ñett yëpp béjjën bi yow boo fàttalikoo mas naa koy sox ba loxo ba dagg ba dox bi dagg ndax la mu laajoon béjjën bi dafa nekk loo xam ni boo xëyee xool sa bopp ci seetu bi gis ko Cheikh boo doon taaloon sa oto tey yàlla xam na ko ak yéen ci tàkkul xamal ne oto bi daal doon def soog nomba bi fukki bopp ak ñett la 12 yi ngay faral di ëw di bàyyi beneen bi 12 yi nga ëw beneen bi soxlaa ko tax a jóg wala ngay dem foo ragal 12 yi ngay takk bàyyi beneen léegi 13 yëpp tey boo ko solee bëgg loo ragal dëgg wala nga ñu ni fii kenn mënu fi jaar man nga tëj 13 yëpp jël bopp yi féetale ginnaaw moom mën nga xëtti jàll mbubb mi day dox ci bay mais ndongo bi ñi xel ñaar ay côté doomu jaan beeg yu mel noonu nu muy defee da nga seen koo xam sax danaan ma teg ko ci suuf wala ma ne ko man daal loo xam ne ko tegal bu tegaree day doon xam nit ku ñuul lay bañ ko dafa dañ kumpa ku ko waxate ne ko tegal léegi bu tegee waaw xam nga tey mën a doon jaan dem jaare fa mu ñàkk ko non mais xam nga tey kuñ koy defar li ci yéeme mooy sa tur lañ ciy dugal kon li ci ëpp solo mooy xam naa ni fu mu doonee jaan menn kii tax ma defar ko moo ko mën a jël mu dana ko téere dégg nga xam waaye bu nekk bu dul moom tey buy wër di wër gisul ko téye moom mën na def musiba mais léegi buy dem tur nit ki pare mu bëgg a dem tegtal boutique baa du metti kon non boobu xam nga li ci ëpp solo tey buñ ko yóbboo tegtal boutique ku koy jël Cheikh nga ni ma diw mii la
di xam nga tey nekkul tey galaaju kaay moo la ci dara du ko ñëw sax ñu jox ko de da ngay seet ba xam ne kii ku jub la waaw def lu bon tax ko cee jub nga jox ko waaye boo ko joxoon tey kuy def musiba bu ne ko tëj seere lépp ñëw ni la Cheikh Talif kaay boo moytu nga topp ko fu mu dugg nga dugg fa dégg nga wax bi comprendre naa waaw kuy liggéey bëgg kaaraange mën nga ko koo jox te fekk nga xool turam ba parce que foog mu composé ak turam pour mu mën a moom ci boppam utiliser nombam léegi kii nag béjjën béjjën wax nañ ko boo koy xool sa bopp seetu bi mbub mi yéen- bayre la waaw xam nga am na waa ji te yoon Brésil loolu moom defe naa yow la waa ji mi ngi fee léegi Argentine sëñ la àggale waaw léegi kon mbubb bi ñetti yooyu daal ko am daal mbub sant mi bayre moo ko tax a jug parce que boo xoolee jox nañ ko nit mu ni da doon dox tubaab yi di ko bëgg a kot parce que bayre la àndal ay nag léegi am na leneen lu ma composé nga xam ne moom bokkul ak yi fi daan jaar waaw lu bees tàq ma ñëw ci sëñ Ablaye Diop Khass original indeeti na lu bees tàq loo xam ne que ci biir tegtal la koy fésale sëñ Ablaye Diop Khass da doon dingat jaaro ci ni mu waxee ci yenn jaaro yi léegi moom mu xëy dugg ci jaaro kon loolu faaw mu leer naññi sëñ Ablaye Diop Khass da doon bañ ray ci biir jaaro da cee wax ray kon xeet boobu yéen ñi ngi commencé wax sëñ moo waxoon li moo waxaat li tey moo ngi nii jëwu ma ko day toog mu leeral nañ sëñ Ablaye Diop yor na jaaro boo xam ne que jaaro bi dafa xew ba pare estati lañ ko def addina bi yëpp di ko laaj te ñëwagul ma ne nag émission bi heure bu ngeen ko gisee nag muy daw jàpp leen ni jaaro moo ngi Tektal boutique jaaro bi nag moom saway du jaaro xale ku taxawul fu wóor prix bi de mën nga cee est-ce que mook bi avion yi sax du ne prix bi daal xam naa ne tàng na jër kon nag jërul kenn dama ko laaj sëñ Ablaye ngi nii ku jaaro bi doyul bul jël kum doy bu ma laaj lan lay njëriñ ak yu mel noonu dañu toog déglu ko mu wax li ci nekk ci njëriñ mu jaral la nga ñëw bu jarul la nga xooli faneen sëñ Ablaye Diop Khass nga dugg ci jaaro kon de jaaro moom daanu woon na mais jaaro day jógaat kon waa xam nga waaw jaaro bi lu mu wundi ci njëriñ sa jaaro fi may ñëkkee mooy waaw Serigne Cheikh dafa waxoon ni sëñ Babacar Sy daf ni leen jàng leen xam-xam bu ñuul te xam ni jamono ngi ñëw ko amul xam-xam bu ñuul doo mën a nekk ci àdduna mooy sunu jamono ji te da nga yor ñaari nit ki li muy liggéey di ci dox bu demee ba bis bu nekk mënu cee jiw lu bees booy boobu toog déedéet mais yow da nga ne woon jaaro da nga doon dégg jaaro waaw moo ni la nit ki li muy liggéey bu demee Cheikh ba dama bëgg mu tàng gars yi da naan dafa dal set dama bëgg mu tàng ba ñàkk tooy xam non léegi moom bàyyil ma ñëw rek xam nga tey jaaro yooyu man maa ci doon digat lu tax mooy defaruma it jaaro 4 milliards defaroo jaaro 4 milliards deuxièmement defaroo jaaro bu am keetu soleil waaw déedéet mais jaaro bi may defal yow sa bopp xam nga ko te xam nga ni jaaro bi tey est-ce que bokk naak jaaro yi fi nit ñi doon jël am na taar de masha Allah déedéet li ci yéeme sax mooy xam nga aqiiqa la nit ñi di wax waaw mais fii per la ñuy def per la ba pare nga ne kenn du ko gisaat feneen ci àddina bi nañ ko wër ko gisaat feneen kay ñëwal moom nga tegaat ko fii ci Tektal fii la lépp di leeree gat yi te jaaro bi dafa am ay couleur yu bari yu bokkul waaw moo tax ku ñu koy joxit ku ci bëgg daal day commande joxe turam ñu xool ba mu méngool ci bidéew jaaro yi bidéew la composé boo déggee ray bi it pour wàllu xam nga bayre bi mu àndal boo déggee ma la sax juróom-ñaari at nga rayal ko wala juróom-ñaari weer loo ko gënal ça dépend ci doole nit ki lay neex rek sekku tiir nag lay doon ginaaru sekku tiir waaw ginaar yooyu ku nekk Europe ma mën naa waa këram waaw ñu tuural ko mais boo ci déggee ñu wax loolu dafa rax mbiru jinne xam nga tey Sénégal bëri na ci ñoo xam ni maanaam ñu ngi koy bàkkoo jinne mbindeef la rek comme ni ñu yàlla bindee ñu gën leen noonu leen bindee ñoom mais ñoom it dañoo am seen xam-xamu bopp tey mu ngi mel ni rawaxaan xam ni tey dem na ba suñu borom boole kook yow ba la nga bëgg di ko mëbat mu la koy doxal jinne it nga mën koo yeew tënk fi nga ko yebal mu dem def loo ko tere mu bàyyi kon bokkul ba tey mais boo gisee ñu defar jaaro yi waaw dañoo seet di nga xam ne nit ñi takk tëne leen waaw sol mbubb yi tëne leen bee jëndi mën na rëy ñu defar loo xam ni boo ko takkee ñu ni macha allah waaye lépp ci biir man sëñ Ablaye maa ko wax ëmb na mu ngi ci biir jaaro yi kon moo tax prix bi seer daal maanaam bee comme mi mel ne ñu nar laa bindal fii Masamba nar laa bindal fii Samba nar laa bindal fii bàcc bu la neexee nga ne Sambaay bàcc mu gën a gàtt wala ñu naan la cere laalo muraake ñu ne bindal muraake mu gën a gàtt képp ku ma ko jox waaw booy toppatoo kayit sol takk ko kayit yi dama naroon ñëw ci kayit booy toppatoo kayit mu sotti waaw ñaareel bi foo man di dem waaw luñ la jox tiimale la ko nii këppwul lekkal luñ la jox tiimale ko këppul lekkal dégg nga waaw
ñetteel bi mooy fu la neex dugal ci kàttanu yàlla ci kàttanu fu la yàlla neex dugal te na nga nar lu jub waaw teg ci kàttanu yàlla ci kàttanu waa yàlla jàmm ngay dellu si incha allah léegi jaaro bi lu koy yàq moom dara galaaj bu ñuul dara yàqu kon maanaam benn borom kër bu ko neexee mu jël waa kër gi yëpp takkal leen jaaro te it foofu sax sëriñ si dañ cee gaaw xam nga dañ lay jox dara te naan la li koy toj sobe xam nga estrage yi la wala da nga koo sangoo ci duus yooyu nit ñi nañ ci yeewu ah comme doo ko sangoo ci duus ak yooyu yëpp d'accord xam nga fi may waxee mooy xam nga tey yow doomu aadama fi la yàlla teg fa nga mën a taxaw ci duus sang ko fa mu set leneen la mën nga ko faa sangoo ñetteel bi mooy nombre bi ñu lay jox ni la boo jégee potin ba des fois sibet mu toj ak waaw cin bu la robee mu bu gala jaratul takk xam ku xëy moom sëñ bi mbedd mi ku fi dox romb sibet yooyu dañ koy def pour nit ñi yeewu ci galaaj dëgg bu baaxee moom Cheikh waaw takkal fu la neex demal mais yow gars yi takk sa galaaj di tey mooy nag muy góor di jigéen nag ñoom nooy wax ak ñoom di témoin maanaam mooy maanaam koo xam ne que sellul daal ba pare mi ngi takk waxuma kenn mooy moom baaxul ci kenn déedéet waaw ku koy def laa xam am na ñoo xam ne que nee na ñu sangutu juróom-ñaari fan yi matt jàdduñu yoon foofu ñi ngi déglu muy góor ak jigéen mais nag ñooñu rab moo leen koy deflu aussi am na gars yi dañoo jekku moyen bi rek non déedéet am na ñoo xam raba leen koy deflu Cheikh bëri na nga ko gis mu jekku moyen bu sañoon jub dégg nga wax bi waaw kun takkal médaille yu dëng moom gisaguma ko déedéet takkal ko médaille dafa dëng wallaay boo xooloon xol ba jub rek la bëgg mais loo koy xabtal mu dem di ko defi du ko tey dégg nga wax bi bëri na tey nee naa la ba ci sëriñ si tey li ñu leen di def ma reetal yi moo ci ëpp di ndeysaan su doom bay wallaay déet du samay mais non Cheikh sëñ Ablaye Diop Khass non Tektal dafa neex de moo tax fi nekk xoolal léeg-léeg ma gis ñuy commentaire nekk ci internet bi naan bàyyi ko mu wax ak nangam kii macha allah dafa maîtriser li muy wax te bu ñuy def émission dafa am question yu ni jël ne yii bëgg nañ ko waxtaanee bu jëlee yëpp boo ko bàyyee mu wax émission ba mën naa jeexee ci première question ba fii nag maay diriger incha allah dañ bëgg dugg ci lépp mais daa am lu ma ci leeral waaw di commenté naan boo ko may wax ak nangam ak nangam suñu deuxième émission waaw dinaa ci wax ku ci nekk rab bi la jàpp ni nga koy xamee ku nekk rab bi nga ko jàpp mu ñu xam ba xam rabu agresseur la rabu ministre la non wala déedéet melo rab yi melo rab yi xam nga dama rus nag barki jour bi ma déggee ñu laaj benn sëriñ mën leen rab day doon kii des fois day doon suuf wala mu doon ngelaw dama am gàcce yàlla xam na ko tey na war yéen yi nga xamee rab ni président rab yi xam nga ko Cheikh waaw président rab yi xam nga rab waaw liñ ci yàlla may mooy li daw uti ñu jàpp génne wala ñu gis ko bët jëxërën yàlla lim bind ci mbindeef est-ce que nit xam na ko mais xam na ne moom mbindeef yi bari na Amérique Trump fa nekk waaw Sénégal Macky Sall la jiite foofu déedéet waaw ñi bind ci doomu aadama yi nekk ci àdduna yëpp da nga ko xam déedéet loolu yombul waa rab yi ñoo ëpp nit ñi kon boo déggee di woy xalifa ji yërëm ko léegi ñu robi ko de kon man sama yoon nekku ci sëñ Ablaye Diop Khass wax non man waxuma xoolal damay jàpp jinne damay gis jinne jar waaye yàlla seede na ko taxul ma mën a waat ni jinne yi lii lañ xayma yow boo xoolee nit ñi niñ toll niñ bëree jinne yi ëpp leen am na yow nit ñi rek buñ la mbabbee mara day taali rawatina jinne yi mbab la kon foo jëm di nga am problème bu rëy léegi ñu ñëwaat ci jaaro bi ba léegi jaaro bi kon li mu wund ci njëriñ bayra cat kaaraange day dàq rab aussi day dàq rab aussi day dàq rab day dàq góor ak jigéen dañ koy takk mag ak ndaw màggat ak ñëpp waaw day dàq rab day dàq jinne bokkul waaw maanaam boo ko takkee dina la musal it ci accident musal la ci lekk gu bon dana dindi cat jaaro yi boo ko takkee man sëñ Ablaye maani mais nag day ànd ak ñetti càngat day ànd ak ñetti càngat du nekk jaaro booy jël rek takk ko nii comme ça déedéet day ànd ak ñetti càngat boo xam ni xaatim lay doon kon jaaro bi moo ngi Tektal boutique darkile wetu station xaar yàlla ak cangat yi mi àndal ak béjjén yaa ngi Tektal boutique béjjén baa ngi Tektal boutique mbubb yaa ngi Tektal boutique mbubb baa ngi Tektal bàyyi ma wax rek waaw waxal moo gën a neex sax waaw mbubb yaa ngi Tektal boutique mbubb yaa ngi Tektal boutique jaaro yaa ngi Tektal boutique jaaro yaa ngi Tektal boutique ndombo yaa ngi Tektal boutique ndombo yaa ngi Tektal boutique bagage sëñ wàllu cat kum ci jàpp waaw ñetti càngat yi sëñ Ablaye di defar waaw mu ngi Tektal boutique rab même chose Tektal boutique ak lan li ngeen soxla lépp de day ñëw Tektal bagage sëñ Ablaye yëpp rek waaw kon daal kon gars yi Tektal boutique dina leen noppal waaw pour rang bi ne fee ñëw Tektal boutique coono nar na am de mais dara xewal rek man de wax dëgg yàlla bu ngeen amee jàmm rek ma am jàmm nii ma gisee nii ngeen may vocal may wax ndànk wax dëgg yàlla vocal yi metti de buy laay li ma daj fii may waxee yow émission bii may def nii
kon de feebar naa trop ah. ñi woo sëñ Ablaye jotuñu ko. waaw. ndeysaan benn jigéen dafa jóge Amérique. dem ni ma bëri na ñu ñëw gis nga nii ci suuf. waaw man kay kii leen jëli aéroport léegi. ndeysaan. waaye ji jaarul sax seen kër. pour wax la gàcce gi man day dem ba dama ciy ruus benn jigéen dafa jóge Amérique ñëw ni ma damaa tante sax ñëw. mais bi may ñëw fooguma woon dinaa la gis. pour noppal leen maa ni. képp ku ci jot Sidi Wane. waaw. Pape Sène. Pape Sène. ak Sidi Wane. ak Sidi Wane. lu mu la wax. maa la ko wax. yaa ko wax. lu mu la laaj. lu mu la laaj maa ko wax. waaw. pour noppal ñëpp. ku jot mbër bu la tegtalee bu ne la sëñ bi. mi ngi fee gëm ko. waaw mais comparé dama ni. waaw non pour ku ko jot téléphone la. waaw damay bañ nit jot ko. waaw. nit jot ko. ni mbëri bokk na ca kii ba. naa nga maîtriser wul loolu. comprendre mais ku jot Sidi. mu ni la man la Sidi Wane. wala nga laajte Pape Sène. bu ngeen waxee bu ne la temps la jàppal ni man la. yow la. waaw samay kii lañ daal. te léegi sa kii dañoo am staff am yu ni sol yu yomb a xàmmee ah. waaw xam nga kër ga la fa xewoon. waaw. dafa mujjoon jéggi dayoo. waaye damay wax ni lu yokk rek. waaw bari njuug jàkk. te man bëgguma xañ kenn wërsëg mais da di ñii envoyé seen xaalis it. fi ñu koy xool mooy kuñ ci woo. néew la man la Pape Sène. wala man la Sidi Wane. jot envoyé xaalis. jot envoyé xaalis dégg ngeen kon dégg ngeen moo pour muy leer. kon nag yow mi ñëw Tektal boutique soxla jaaro sëñ Ablaye Diop xaas bi nga xam ne que jaaro yëkkati kooti na. jaaro jógaat na. jaaro wuute na. jaaro am na. jaaro raaroon na. jaaro bi nag bin ko kii nit ñi laaj nañ ba sonn ñëwagul woon mais fii émission bi di dawee nii ngeen koy seetaan moom boo demee Tektal boutique jaaro ba ñëw na. bayra ba ñëw na bayra tamit day am Tektal boutique. waaw mais jaaro bi nag day ànd ak ñetti càngat. day ànd ak ñetti càngat dañuy sopp ki koy commande. waaw ñu xam turam. ñu xam turam jeex na kon. ki koy commande ñu xam turam. waaw bu dee tamit nit ki day wutal waa kër gi yëpp mu jox ñu waa turi waa kër gi yëpp. waaw ñu boole ko mu doon benn yoon. waaw incha allah. jaaro xaas. jërëjëf sëñ Ablaye Diop xaas kontaan nañ bu baax a baax sëñ Ablaye Diop xaas kuy jaay terrain wala kër wala oto mu tëw a jar mu waa ji xonet xamul wala ndaw si xonet na nga xam lii bu jaree rek mu baax mu sonn loo ci mën jaay mu jar. daa am loo xam ne ci nit ñi lay doon. ndax seen bu fekkee yow boo koy jaay li nga àndal daa bon. foofu ngay ñëkkee. deuxièmement it suuf da daan am boroom. suuf day am borom. xam nga bëri na difficulté yu xew léegi ci ñun la. xam nga fit. waaw baax na lool. mais Cheikh diwoo am fit. nii la deewee rek ci mujj. mooy li may wax rek. tappet yi nga doon dégg yëpp ñu ngi dund di am jàmm kay yooyu te mais boo jàmbaar déggee- guerrier yi nga doon dégg baatu guerrier la yéeg ci def lu xam nga extraordinaire daanu ñaan guerrier nga dégg dafa am lu xew géejawaay. benn waaye bu doon sport ci terrain. di joow loxo yi. ba dóor doomi jinne ja. daal di dee ci sens yi. pourtant jinne jee ko rey. mais dina rëguloon de waaw Cheikh. mag ñi bu njëkk luñ daan la wax. moytul doxu digg njolloor ak timis. timis waaw parce que nit melul ni bàyyi ma. li jig bàyyi ma jigul nit. li yow nag waxuma la bañ na ko ba terrain football yi sax dañ la ko daan moytu. moytul waaw terrain yi léegi yooyu yëpp amatu ca. pour wax la kon rafet na. nit ñi bàyyi seen xel. dellu ca la mag ña defoon. te it moytu tëdd guddi. waaw moytu ray. rey di ngeen dugal benn vidéo boo xam ni. ci ku rab jàpp nga ne da nga koy rayal. baaxul. baaxul parce que toujours ma wax ni rab boo rayee 200% dina ko am ci yow. sëriñ ba rey. dana amaat sens ci côté digganteem ak rabam. yow moom rayal après da ngay sonn. dégg nga wax bi. dégg naa li nga wax jaaro yi. waaw boo déggee mani la chaque 7 mois nga rayal ko wala 7 juróom-ñaari at. waaw li tax mooy dafa rax mbiru jinne. ku ne xam ne jinne daa bëgg deret. dafa bëgg pour deret dooleem di. pour dooleem ji gën a di kii yokku pour sa liñ tënk ci jaaro bi toujours loo ci testé rek mu jàll. mu jàll mais diir bi ñu la ko joxe ci 7 mois wala 7 ans bu ci ray dara. diiru 7 mois yi wala 7 ans yi moom bul rey dara ba mat mais ça dépend ci doole bi rek. ok kon boo ko jëlee da ngay natt weer bi waaw kay ba mat te ku juróom-ñaari ko ci jël nag ci weer woowu. waaw lu muy lijjanti rek. après comme résultat lu mu ci am na la ko wax nga xool. dégg ngeen sëñ Ablaye Diop xaas assurance bu wóor la waxe mais nit ki bu ci togg rayee dara am na droit muy ginaar mu xër rey juróom-ñaari ginaar kër ga yëpp lekk wala am benn rek lay rey déedéet Cheikh. waaw buntu caabi jamu tombé rek ngay tolloo rek ngay tijji. dina jarta woo ñaar ak ñett da lay sonal. kon jëndal benn ginaar des fois nga dégg sëriñ mu naan la li ma gis ci jinne. billaahi benn jinne bu yendoo woon a wax ak yow ba ngoon. boo jug dañ lay yëkkati. koo xam ni léppam safara la.
buy wax day tàng jër sa nopp yi mel ni wax naa ko dañuy jël pont di la ci dóor wala boo ci amee ay 100 nangam wala 1000 nangam foo jëm xaas nga bañ a sëriñ non sa analyse waaw ku ne xam mais yow noo mën a nekkee ñoom yow ba te nekk ci jàmm non déggoo ma dama ni waaw man ni may wax ak ñoom lu ndaw la ma soxla tënk ceeg ñoom jeex na mais nekkuma di dëkk ak jinne nekkuma di wax ak jinne nekkuma it yor dara ku ñëw ma rey pour jinne déedéet dégg nga wax bi parce que tey mu ngi mel ni fii nga toog tey di wax juróomi nit topp cheikh nooy def nga énervé waaw rawatina koo xam ne buy wax safara baa ngi ñëw parce que léppam safara la léegi yow kon fan nga jëm day ëpp de kon moo tax nag am na ci loo xam ni boo koy waxit nopp yo koy déglu nañ wér d'accord léegi ci jaaro bi kon léegi ñu ñëwaat ci saraxal ginaar bi nu muy demee nit ki sañ naa saraxe ginaar gun reyul wala da koy rey saraxe wala day rey lekk wala nan lay demee cheikh waaw ki yor jaaro bi boo déggee may laaj turam dañ koy dugal ci xaatim bi moom jaaro ba mooy woote seen kër wala fu mu mën a ne ci kaw suuf di leen utal leen ma sekku tiir daal ñu daal di ko koy reyal deret jooju lañ soxla bu ko neexee pare mu toog bu tuura rek jeex na leer na kon pour man damay fi nekk laaj bu bari bi laay daw ba maa bëgg moo tax lépp leere ci biir Tektal quoi moo taxit yaa ngi laaj de sëñ Abdoulaye Diop Khass élection yi ñëw am na candidat yoo xam ne que éliminé nañ leen élection yi nag ma gis ne daanaka ñi ko ŋànk moom defe naa saw sant am S defe naa lu baax la de parce que boo ne S ne Sall di nga mën a am Sall ak Sall buñ éliminé ak beneen Sall bu bokk ci biir ak Sonko bokk ci biir ak bala daa mel ne es bari na ci Seck bokk ci kii man daal loolu nag moom kon élection yi waaw Sall waaw ay Sall da bëggu may defal promo kenn moo tax damay wax sant yi rek mu jeex ñaari Sall la ñetti Sall la ba ñeent xam am na Sall bu nu éliminé am na yeneen Sall yu des am na S beneen muy Seck am na S beneen muy Sonko am na waaw yëpp daal léegi ñu bëggoon xam élection yi nag jàmm day am ak salaam wala ba gañ nit dinañ gañe wet di bañ ci am wala day leer nañ surprise dina am wala du am kii toog day toogaat wala ñeneen dañuy toog wala loo gis ku ne xam na ni lu ay nit di xëccoo mënta yomb rawatina ab dëkk gis nga Cheikh jamono ji du ma def nit mën na ko wax waaye kenn du def nit mënu ko wax te yàlla xam na ko jamono bi nee naa ni ñu favoriser jinne ëpp na te dëkk bu ëpp lu deret di tuuru jàmm mënu fa am kon dégg ngeen waaw dëkk bu nga xam ne nag bëri na lu xol yi ànd nekk benn tey jaamu yàlla jàmm mën na faa dëkk waaye li yéemu ci àdduna mooy jamono bii ñu toll nii xam ne ku ne jàpp na ni boo reyul rek amoo njàmm boo demee sëriñ bu la reyee lay gëlëm nga ni voilà kii yee waaja bu la bis bu ne nga gis ko rey gëlëm ñu dóor ko mu daanu de ndax du foofu xam nga coow bi yàllaay fal ma nga droit sabablu mais tey yi ñuy woo tax na accident yi maara day taali parce que jinne nee naa la gis nga tey bu demee ba put ba wow koo gis mu këpp otoom rek jàppal da koo mus a rayal wala koo gis mu fexeel ko man ko rek da koo mus a rayal mais ki nga xam ni mos sa aw yoon bi mu aw ku ne xam na ni ki aw yoon bi ak ki aw yoon bi seex lu leen tasele mais lu tax fii tamit nga bëggoon ñu neexal jinne yi ba pare côté jaaro bi nga bëggoon ñu neexal leen waaw wuy ma ba non les mbiru jaaro la les mbiru wut ak am la ak yooyu bokkul koy xam nga da ngaa nekk tegtal nga ni loolu mbiru jaaro bi la waxuma nii da nga koy rey pour neexal déedéet sa jaaro gàllaaj bi li mu laaj loolu la dégg nga wax bi pas par rapport nga ni da ngay rey pour neexal jinne pour sa wàllu bopp pour bi ànd ak yow gi foofu laay waxee te deuxièmement tey dama ni la ki aw yoon bi ak ki aw yoon bi duñ tase xam nga léegi boo ko reyee ci jaaro bi la yem bokkut ak li nga rey pour sa jëmm xam naa li nga wax jaaro bee ko tax a jóg jaaro bee ko tax a jóg mais léegi su ko defee yow boo mosee reyal jinne ñu mel ne ñu la awal yoon bii mosoo reyal jinne nga aw yoon bii li leen di tasele mën na yéex kooku mooy mucc pour wax nit ñi nañ ci def attention te sarax yi ma wax ci waaw ñiy tóolal sarax muy tool ñetti ndabu laax kuñ ko ciy génneloo moytu sarax warta tool mu ne sarax warta tool dafa war a doon 2 4 6 8 10 12 voilà comprends nga mais sarax moom man maa la ko wax ni warta tool bu ci tool rek safaan la lay jural waaye mais juróom-ñaari ndabu laax ñett ndabu laax siiw na de ñett siiw kay Sénégal da xam ni Cheikh waaye mais damay joxe comme message nit ñi bàyyi ci xel rek
kuñ ci def loo te ñett it waaw sarax moom lu baax la waaw même bu la ko sëriñ digalul lu baax la sarax lu weex jëm ci biir dara gënu ko sarax lu weex sedd jëm ci biir dara gënu ko yeneen sarax yi mooy danger bi mais nit ki war ngaa toog tollu benn moment boo xam ne nga jékki-jékki ni génne la ma ñeent ndabu laax mais ñu dul sarax yoo xam il faut taalibe bi yolaan leen ñu génne seen poche joxe nag loolu nu mu demee baax na waaw xam nga nag foofu yalwaan moom Cheikh lu waay mën a sarax nit mu jariñoo ko rek mën na koo def te yàlla tax su ma juumul parce que boobu xam nga bi nga génne foofu te moom yàlla damay tax leeral yolwaan la wax yolwaankat yi yeyoo sarax amul problème mais ñi war a liggéey sol seen i kos wala ñu maire yi nga xam ne da gumuñu patawuñu laggiñu dara dalu leen ñu topp di yolwaan di am loo xam ne que li ñuy am weer ñi toog ci bureau yi amuñu ko waaw foofu d'accord maa ngi d'accord déedéet président bëgg fi jëlee yolwaan non xam nga lu tax waaw Cheikh àdduna ku ne xam ne ni yàlla tënkee mbiram moo bind te yemalewul tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi dem di yalwaan waaw wallaahi loolu jox seen njaboot lañ ko yóbbu gàtt xam nga tey ku ne xam na ni monsieur Ablaye fi may waxee mooy am na ñooñu mën nañ fóoti am dara am na ñooñu mën nañ liggéey am dara Cheikh mais Cheikh liggéey lañ ko def de yow ma ñuy laaj waaw yow ma ñuy laaj ngay joxe santal yàlla mënul na laa boole ci ñi ñuy laaj te boobaa mu gën a metti man li may conseillé mooy waaw nañ seet ñii sarax waaye tey nit war na mën a fëgg sa kër sax nga xam ne kii yorul nga dem jox ko non man d'accord naa nga sarax ku ne de mais d'accord naa ko yiy saraxe moom defal te yàlla tax rek mairie dañ leen war a noppal mairie kay dañ leen war a noppal nag Cheikh waaw dana war a tey moom ànduma ak yow déet man nag fii askan wi dina ànd ak man ci li ma wax xam na li wax bu baax c'est Ablaye yow da ngay recevoir ay 100 personnes 200 personnes toog man may dox ci dëkk bi dugg car rapide yi njëkk njaay ak bis yi ànd nañ sama oto man ak yow waaw ànd nañ sa oto am ñu ñëw di yàlwaan nga wax ma mais dama leen xool xam ne li nga wax dëgg la mais pas xam nga ça dépend ci ki ngay sarax des fois nga gis nit sol koos laa wax de dóor cravate koo koy yow sarax ñun dañuy daal da nga gis ku kosu siiree daal yi boobu ñuul kuk bu ñëwee sëñ bi lu mu daggee ticket da koy tëj nga gis koo xam ni buy ñëw da nga koy yéene sarax boo ko laajut 1 million mu génne ci poche bi jox la modeste lu baax la waaw dafay am ci àdduna non man d'accord naa yolwaan kat da leen man ngaay mexe laa jànge daara sëñ Modou Diop yor naa pot yolwaan yi taxani naa yoonu ngas wa yoonu cëmbal foofu yëpp jaar naa fa lu dee lu metti moom dund naa ko ba doyal xammee naa taalibe buy tappale taalibe bu nekk ci dëgg dund naa loolu yëpp fi may waxee nag ci biir yolwaan bu business bi laa wax mooy sol sa kos ñëw ne salaamaaleykum ça va fekk ñuy waxtaan nga déranger leen ma ne dama bëggoon dem Tëngéej waaye ba may kii naa am yore leen foofu ñu jox la fekk mbedd bi ngay jaar chaque jour ñu gis ne lii ci nga dëkk waaye jox ko rek parce que yow mi koy jox waaw chaque jour suñu borom di la jox moom suñu borom muy gën di laaj rek loolu la waaw kon nag da ngay dëkk ci laaj rek na waaw wasalaam kon jaaroo sëñ Ablaye jox xaas moo ngi tegtal boutique bagage yëpp a ngi tegtal boutique kon léegi seet comme li nga ci ay ñi soxla seet dañuy ñëw yow de xam nga ci dara moom seet bi nag tàng na jër de masha Allah non ñëw seet moom jëratul xam ñoom ñëpp xam nañ ko léegi waaw Eurovia jaana mais te wax leen lu leer nañ lu mel na midi ak 1h wax mooy bagage yi mu ngi tegtal boutique wàllu rab niñ koy consommer bind nañ ko ci am na koo xam ne que daf koo seetal mu transféré ma seet ba ne ma kii dama wax ko yaay ja kontaan kooku mi ngi France yaay ji mi bay seetaat mi ngi Liberté 5 kontaan nañ ci sëñ Ablaye ku ne am na koo xam ne que jënd nay parfum indil la kontaan ci yow lépp daal bari naa ci xarit bari nga ci xarit di leen nuyu di leen sant yàlla di sant ndeyaram moo indi ay cadeau yu rafet sax moom ma nga ca France sa xarit ndeyaram waaw moom macha allah macha allah sa xarit la daal sa xarit la waaw borom baax la jërëjëf ñëpp kontaan nañ looy koy sant ak gërëm waaw di sant yàlla di julli cër di leen sant yéen waa Tektal di sant sama waa kër di sant soxna si di sant ñoom Sidi Wane Pape Sène Moussa Cenaba képp ku nekk sëñ Ablaye di ko jàppale rek ak mbër ak sëñ gañ waaw mbër ak sëñ gañ mooy Cenaba waaw ci sëñ gañ Seck di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di leen sant yéen waa Tektal di leen ñaanal suñu borom yokk leen jërëjëf di leen wax ne numéro sëñ Ablaye Diop 77 262 52 95 77 262 52 95 77 101 21 57 77 101 21 57 wala nga def beneen bi 77 124 05 55 77 124 05 55 sëñ Ablaye Diop xaas nekk ci parcelle rond-point Kaas ba nangu parcelle mii na ko bus yi njaga njaay yi taxi yi ba oto yi ñëpp kër sëñ Ablaye Diop xaas la ni jaar mbedd ba kenn xañatu fa kenn mënatu fa jaar ndax sëñ Ablaye Diop xaas kon képp koo xam ne que yoreel na la tuuti àq rek
moo ngi lay jégalu. këram fees dell nit ñi di dal ci kawam di dal sama kaw di dal ci kaw si di war na yëpp di jëppante yëpp dal rek ak jàmm ak salaam man nag dama ciy jàpp moo tax bagage Sëñ Ablaye Diop Khass yëpp moo ngi Tektal boutique Sëñ Ablaye wax na mu leer jaaro bi ndomb gi béjjën bi bayra yëpp moo ngi Tektal boutique Dame Diop nekk fa ak Oumou Ndour numéro bi 77 108 51 51 77 108 51 51 nga dem Tektal boutique jëli lépp bagage su Khass ñëw fa mu satiré di jaajëfal ñëpp bu baax a baax équipe technique bi ñu àndaloon docteur Wade Mohamed docteur Wade bu Derklé ak Baye Massamba Diop bu Derklé ak Gawsu Sow Petit Sow bu Derklé Mbour ak Thiès ak waa Xarmat nekk ci équipe production bi Tektal Mamour Ndiaye nekk ci montage borom parcelle Tektal ñu gën ko yaatal xéwal dikk loraange dakk ki ma jox lii ma sol ci cadeau yi Mariama d'enfant bu France la Sëñ Ablaye ku la ñawal yow. non man nag sama góor moo ma doon ñawal ndongo kenn. ndongo kenn dinaa ñëw nga ñawal ma kon nga ñawal ma loo xam ne que benn lay doon. waaye yow bu lay ñawal Cheikh moom kenn xamul des fois mu dem fii des fois mu dem fii. bii lay non dafa am téer yu ma commencé yëpp moo tax may sol yëri tubaab yi. kon solo Tektal ñu gën ko yaatal xéwal dikk loraange dakk jaajëf.